toog muy dox amatul soo liggéeyul doo am tus naada dama lay mbëkk de ba ma mbëkk ma wàcce la dama lay mbëkk de mbëkk wala wàcce mbëkk ma da nga dóor ma mbëkk ma dóor ma yëkk la dóor yow réew mag mu réew xale bu réew ma naan da nga réew rek maa la gën a réew ku ma taal génnal dama ne sëy bi day am génnal danaa génn waaye dama neex ba pare sëy bi day am mu neex mu am mu naqari mu am boo dee mu am nga dund mu am boo amee ma yee sa yaay mu tas ko ma yee sa yaay ñu tas ko chee merde soxna nga man baax man ku ne neexal rek ngay dof ci kaw nit ñi boo fi ñuus mu ñuus la xam nga li daal nokk mel sa doq loolu mel ni da ganaanu ne rek ku ma taal kañ la watu Musa kay fii nuyu ma kii kan la ci sama wet moom Dawda la Dawda tubaab xamunkulu ko lu tax moom dafa mer ndaxte bëggoon na nekk président. Nagadef man Dawda là, je viens de visiter Quaite Grill Sénégalese Cuisine qui se trouve à Silver Springs, Maryland. Ça se trouve pas loin de Washington DC aux États-Unis. Lekna fataya. Hola. Le goût était authentique. Le fataya était trop bon. Et le sauce oignon, c'est parfait. Ah, délicieux. Dawda naresak jam. Hola, mungini. Mafé ñona bëgg na lekk mafé yaa ngi na xoolal dafa rafet. Oui, c'est vrai, c'est joli, n'est-ce pas? Mafé dafa saf, c'était délicieux. Non, regarde ça, c'est comme je suis de retour du Sénégal, hein? Le mafé était bon. J'ai commandé mafé yap avec la viande de mouton. Le viande était parfaitement cuisinée. C'était tendre, délicieux. Le fataya, le mafé, 10 sur 10. C'était trop bon. léegi maa ngi nii ak sama xarit Mamadou. salaamaaleykum na ngeen def. waaw ñu ngi nii ñoo naa fii tey ndaxte dama bëggoon na lekk ceeb. voilà su ma gisee ci menu bi. amoon na mafé. war naa mafé bi nga man kay mafé bi laa doon na jël man tamit. mais ku toog mafé bi. sama sœur bi moo fi toog Adja. ok xam naa lu tax. te dama wut ñaareel. et bu ma gisee mafé bi gis nga. That was gonna get himself in trouble. yeah, exactly. ñaata at nga nekk fii ak restaurant bi. Restaurant bi nii we've been here since 2020. Okay. So about like 4 years. Yeah. Wante ñun am nañ beneen place College Park. Okay. Boobu that's been there since 2012. sama wolof bi dafa xaw a doy waar wante dégg naa tuuti. No, the mafé is authentic. The food is delicious. Next time I'll come, I'll get some ceebu jën. Okay, Mamadou, jërëjëf. On est ensemble. Okay, merci beaucoup. Thank you, Dada. Appreciate it. Asalaamaaleykum ama waa Kër Sénégal ngi leen di nuyu baax a baax maa ngi ñëw tey ji ngir proposer benn changement fii nii ci Sénégal ngay xam ne yëpp sunu plat national au Sénégal mooy ceebu jën ceebu jën Pendu Mbaay amu moroom mais dañu xam ne yëpp mafé ci man dañuy xam ne ci sunu xool mafé moo gën a neex et je veux proposer qu'on change mafé le plat national au lieu de ceebu jën. Non, écoutez-moi, on doit changer ça au mafé yàpp moo gën a neex et doucement defal leen donc et non. Toubab. Honk nope. Mon ami,
comment tu vas? Oui, bonjour mon ami. Nagadef. Hey, yeah, Nagadego Wolof. waaw dama dégg wolof bu baax a baax ñaata nga bëgg ñaata ma bëgg bu fees déggal tubaab bi bu fees la bëgg bu fees plein waaw plein waaw bu fees ok plein bu fees C'est très bon, dafa neex. Ceebu jën domada suppu kanja sama pala. Ceebu jën domada suppu kanja sama pala. Ceebu jën domada suppu kanja ma fi suluxu yaa sa domada ruy fonde roti la ma jox ma lekk. Ceebu jën domada suppu kanja sama pala. Ceebu jën domada suppu kanja sama pala. Yenn say jën du am ñu togg maafe, yenn say sombi du am ñu defar roti, yenn say géej du am ñu togg fonde. Ceebu jën domada suppu kanja sama pala.